xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Anta Babacar Ngom di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di actuel député biir assemblée nationale yëkkati na kàddu daal di contesté bu baax a baax luñ daal di teg loxo kii di Abdou Nguer ba noppi daal di koy placé sous mandat de dépôt ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Anta Babacar Ngom ne lu sabab ñu daal di teg loxo kookee di Abdou Nguer bàyyeekowul fenn fulu ci autorité yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci bopp réew mi te ne li ni mel du dëgg du yoon te ne yoon bi nga xam ne moom la état bu Sénégal daal di jël moom mooy daal di fexe ba képp ki nga xam ne day wax lu leen arrangé wul ñu daal di lay teg loxo daal di lay tëj ci kaso bi ne li ni mel la état bu bees bi amaloon jëmale ko ci jëmm Kader daal di koy jëmale ci jëmm Abdou Diallo daal di koy jëmale ci jëmm Omar Sow daal di koy jëmale ci jëmm Simon Faye mi nga xam ne actuellement mu ngi ci kaso bi ñu daal di tëj te ne ñooñee defuñ lenn lu dut daal di exprimer seeni kàddu te seen kàddu dafa daal di uuteeg si li nga xam ne moom la gouvernement bu bees bi di woote. nee nag liñ dippee liberté d'expression wala wax daal di àddu jëmale say xalaat jëmale ko ci doxinu réew mi ne li ni mel akub existence la jëmale ko ci pays bi nga xam ne démocratie bi dafay daal di nooyi ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne gouvernement bu bees bi dañoo war a daal di bàyyi ci waxtu bi ñuy wax nii ci tembre ci saa si Abdou Nguer mu dem daal di ñibbi ndax ne li ni mel akub exigence nationale la ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo bëgg ñu daal di bàyyi Abdou Nguer mu dem daal di ñibbi ndax ne kookee defut li nga xam ne war naa daal di sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.